kon étape bu am solo la kon dana jaar ñu jàngat ba xam sëñ Touba lan la jàngale ci ndaw yooyu ci ban taxawaay la ñu war a am ci diine muy marxala boo xam ne étape boo xam ne ci la yàlla defal doomu aadama mu ciy joxe li gën ci moom te étape tamit la boo xam ne ci la doomu aadama bi di amee kattan suñu boroom wax na ci alquran nee na allahu alladi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwatan summa jaala min baadi quwatin dofan wa sayba te ci yaxluqu maa yasaaw ndax waxul alim al xabir ku juddu rek gane àdduna booy gane àdduna da ngay ñëw ak doye di loo mën dañ la ko mënal dem ba mu yàgg nga am kattan sam xel mat sab dégg mat sab gis mat waaye boo doxaatee tuuti da ngay duggaat ci ak doye di ak màgget kon marxala boobu nga xam ne ci nit ki ci lay amee kàttan mooy marxala boo xam ne bu am solo la muy marxala boo xam ne mooy recherche mooy koom mi gën a gànjaru nga xam ne dara mënu ko wottee pétrole mënu ko changé mënu ko wottee mënu su ko weccee zircon mënu su ko weccee gaz amul benn matière première bu ñu mën a weccee ak ndaw mooy koom mi gën a gànjaru ci lu nit di am ci lu am réew di am kon boog war na ñu ci investir lu gën a bari ci li ñu investir ci ay mbell ak yeneen ndax ndaw moom ku la ko gën a defar ku la gën a defaru ay ndaw rek moo la gën a baax réew moo la gën a ëpp avenir bu ñu baaxee rek lépp baax kon ndaw ci société bu mu mën di doon mooy élément yi nga xam ne moo koy dundal ndaw mooy li nga xam ne mooy moteur bi yëngal mooy moteur bi wommat mooy locomotive bi nga xam ne mooy wommat saxaaru société bi ndaw yi ñoo koy wommat moo tax ba bu dee ci wàllu économie ci seen mbagg lay tegu mbaa du dem bu dee ci wàllu politique culture sociale lu mu mën a doon bu ci ndaw yi jàpp du dem kon buñ ne journée culturelle Serigne Sam la ñu tuddee ko thème bi ni ñu ko defee te Serigne Sam doon exemple ci ndaw li mu doonoon ba mu fa tolloo na mu defee woon ba li mu réussir ko kon yaakaar naa ne loolu am solo la suñu delloo ci statistiques yi mooy al ihsaayaat yi dañu wax ne taux ndaw ñi ci réew yu gën a bari 50% la réew moo dem ci adduna bi ndaw ñi mat nañ 50% dañuy dem sax ba day mat 60% waaye ñu gis ne seen taxawaay ci jël fa ñuy jëlee décision seen taxawaay ñoom ndaw ñi ci yenu seen responsabilité comme ni ko sëñ Sam defoon ba mu fay toll gis nañ ne dafa tuuti trop mën nañu wax sax ne daanaka amul te ku bëgg a tabax avenir bëgg a plan defar sa réew faw nga tegal nouvelle génération nga boole leen ki say priorité nga boole leen ki sa ay xalaat ak ni ngay jëfe moo tax ba mbooleem ñiy xeex réew yi léegi bu ñu ñëwee li ñuy njëkk a def mooy attaquer ndaw ñi fexe ba ndaw ñi yàqu gëm fo gëm caaxaan gëm noflaay alxuraan nee na li ma bëgg ci yéen mooy ngeen nekk ñu yàlla di fonk yàlla jég ñu yàlla ñoo xam ne bu ñuy dellusoo ci suñu borom dañuy nekk ñu yàlla fonk waaye nag wa yuridu alladina yattabiuna shahawat an tamilu maylan asima ñi nga xam ne bakkan rek la ñuy topp caaxaan rek la ñuy gëm mooy ñoom seen gëm-gëm yéen noonu leen di dévier ba du ngeen aw ci yoon wi nga xam ne moom ngeen war a aw moo tax tey da ngay gis ne ay lu baree bari samp nañ ko di ci jaareele ndaw yi di leen fabbi ba seen temps ndaw ñu jeexal ko ci loo xam ne waruñu ko woon a jeexal ci loolu bokk na ci réseaux sociaux yi réseaux sociaux yi nga xam ne léegi ndaw ñi ñoo ko inondé ñoo ko festel te li gën a bari ci la ñuy jeexal seen temps te di wax di saaga ay kilifa di wax lu ñu wërta wax di perte seen temps du la ñuy def ko te ay ndaw a koy def
te alquran waxoon nañu ne fala taqudu maahum ata yaqudu fi hadisin xayri innakum isan mislahum buñ dee waxat yu mel noonu bu leen déglu bu leen fa toog su ngeen ko defee yéen a yem. alquran waxoon nañu ne walaw laa istami'tumuhum qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka sa buhtaanun azim su ngeen déggatee lu mel noonu bu leen commentaire. alquran waxoon nañu ne law laa istami'tumuhum sanna al muminina wal muminati bi anfusihim xayra lu tee ba ngeen ko déggee ngeen gëm ne lii du dëgg ngeen def njort lu rafet ki seeni moroomi jullit. alquran waxoon nañu ne ya'izukumullahu an ta'udu li misli abadan bu leen ko defati bu leen dugg di ci réseaux sociaux yi di ci perte seen temps